salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo ci wàllum ñi nga xam ne dañoo yor xel mu naqari wala la ñuy jàng dañ koy gaaw fàtte wala ñi nga xam ne tey si lépp loo xam ne dañ ko war a jàpp ci seen liggéey dañuy gaaw fàtte wala bu ñu yoree xaalis dañuy fàtte ba duñu xam sax nan la ñuy calculer xaalis bi wala dañuy fàtte ba duñu xam kan lañ war a wecc wala kan lañ war a jox ñi nga xam ni seen xel dafa nëxu mbaa xel mi di gaaw fàtte moo xam ngay élève wala ngay kuy liggéey tey nag dañ leen a indil vidéo bi doon vidéo bu am solo te it mënuñ leen ko woon a ñàkk indil kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. waaw bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn. boo defee ñu ngi leen di nuyuwaat di leen sant di leen wax ni tey bëgg nañ lool te it kontaan nañ lool si témoignage ndaxte ay nit jël seen crédit wala sant la bu baax ne la day fii laa tolloon waaye ba ma la dalee suivre ba tey fii la ma yàlla indi loolu dafa neex te it dama leen a sant bu baax xëy na nag tey baat bi du xaw a kii ndaxte génn beeg saxaaru oto yi dañoo xaw a méttee loolu di nangu te it nit ku nekk ak na ko yàlla bindee waaye yàlla dafa dogal man saxaaru oto moom dama defut ak moom lu bari tey nag dañ leen a indil mbir mu am solo te it xam naa ne day doon vidéo bu gàtt te ab abonné moo ko laaj ab gone guy jàng nee na ma sax mere naa la ndeysaan nee na ma ni sax mere naa la ndaxte dama wax sa question tontu woo ko ba tey maa ngi jéggalu bu baax sax laa koy wax te ñaanuñ loolu kenn mere ñu dañoo bëgg rek képp koo xam suñu borom dogal na nga jot ci seen bi nga jariñu tey nag mu doon bésu sant ak bésu bég ci yéen ndaxte ay nit di la woo naan lii de ba mu ko jëfandikoo sama yaram lii laa yëg fii de laa tolloon dama daan xëy daan yëg lii sama yii da daan yàqu waaye bu mu ko jëfandikoo lii laa yëg nit di la woo naan la daan naa xëy daanuma yor dara waaye lii ba ma ko jëlee jëfandikoo ko suñu borom dafa dogal lépp loo xam ne téewati naa ko rek bég naa ci lool waaw te sant nañ ma am na loo xam ne daal wallahi Sénégal rek la am ndaxte bég ba wax la ko dafa rëy waaw ndaxte waaw góor dafa neex yokkul góor mu doon góor waaye tax na góor gën a fas jom te it di gën a jéggaluwaat ci ñi nga xam ni woo nañ ma jotuñ maa jot te it am benn message bu may lancé walla ñi nga xam ni question yi dalee na ñor wala vidéo bi dañ leen koo jox am la nga xam ni leeru ci bu baax wala loo xam ni fàtte naa ko ci wax ndaxte suñu borom dafa dogal man vidéo duma bind texte di ko pare di ko jàngat ci vidéo bi damay def vidéo bi def ko comme waxtaan ndaxte samay xarit ngeen te nit mënu waxtaan ak kenn ku dul ay xaritam samay famille ngeen te nit mënul ko waxtaan ak kenn ku dul famille samay ndawi réew laay waxtaan ak moo waral vidéo bi du jar li bind waaw te it dama bég si yéen rek macha allah ndaxte témoignage yi rafet na rafet lu waay bi ngeen rafet lu liggéey bi loolu yëpp ci yéen la nekk ndaxte mag ñi dañ naan nit ki na mu mel rek la lay àttee nit ki na mu mel rek la lay àttee ki nga xam ni lu rafet rek lay def lu baax rek lay def lu baax rek lay wax moom ku mu gis ku baax nga ndax moom dafa baax ci biiru boppam ki nga xam ni jàmm rek lay dox lu may jàmm rek lay dox kooku foo ko fekk borom jàmm la ndax dafa jàmmal boppam ki nga xam ni lu baax rek lay xool di ko wax nit ñi loo xam ni mbëggeel la rek ci nit ñi kooku foo ko fekk dafa bëgg boppam ndaxte lu baax loolu muy génnee daf ko firndeel ci boppam ba noppi te maa ngi wax ni ñi nga xam ne suñu borom dafa dogal ni nekkuñ fi Sénégal te di doomu Sénégal nekk fu sori fi bu suñu borom dogalee ñoom ñu woote jotuñ parce que métti na ma lool ndaxte foofu woote dafa métti waaw bu suñu borom dogalee nga woote jotoo ma maa ngi jéggalu bu baax ndaxte it ay nit soxla la di la woo di la fekk ngay communiquer neexul ndaxte man mii bu ma daloon danaa ne lii de dal ma naa bàyyi waaye nag damay wax ni nañu insister rek ndaxte ki ngeen bokk ak ci lépp lu mu mënte nekk ca ngeen ko mën a comprendre ñi nga xam ne nag xamuñ sama tur léeg-léeg dama ndaxte bu njëkk xalaatuma woon ni dañuy àgg fi waaye suñu borom dafa dogal ni àgg nañ fa
te it faaw ma wax sama tur man Aliou Niang laa tudd waaw Aliou Niang fépp foo ma woowee ma ne la Aliou Niang rek xamal ni man nga jot moo waral nag mu bëgg nag mbiri ku ma woowati bañ a laajte tur bi wala tur bi doon loo xam ni da lay yëpp waaye Aliou Niang laa tudd waaw bu ko defee tey ñu ñëw ci mbiri damay dolli leen rek di leen ko wax ci wàllum xel mu neex waaw tey nag ki ko laaj nag da di élève ma bég si moom lool waaye da di njariñ ñun ñëpp nag ndaxte xel mu neex du kay jàng rek ndaxte it doon élève fa la jàngi àdduna commencé waaye yamee wu fa loolu commencement la dañ lay wan nan ngay dundee sax àdduna waaw te it lii ku suñu borom dogal nga def ko sa xel dana ñaw ba yéem la waaw kii suñu borom ku mu dogal nga def ko wala nga àgg si nit di sàkku xam-xam mu bëgg la koo xaj du yàgg sax du def sax ay fan xam-xam bam la doon jéem a xaj nit ñëw indil la ko ne la ma ngi nii te du si mën dara waaw moo tax man kii ndaxte nit la nga jëfandikoo ko wul mënoo koo jox nit waaw loo mosul xam la muy sax mënoo koo jox nit na ko maccal waaw waaye suñ borom bu ko dogalee kii tey dama leen di wan nan lañ koy defaree ak nan lañ koy jëfandikoo bëgg ngeen bàyyi ci xel te jàngale day leer doon li ngeen gis nii yëpp dafa am jëfandikukaay am leneen lu ci war a am te nekku fi waaw tey damaa xamul fan la tege ci bagage yi bu ko defee aaya bi ngay bind wa fawidu amriya inna allaha ilallahi basirun bil ibadihi moom ngay bind ñaata yoon ma ngi nii 114 wa fawidu amriya inna allaha ilallahi basirun bil ibadihi ñaata yoon 114 lii nag dama bëgg mu yomb tey ñi nga xam ni dañ may laaj ban aaya la nekk ma waxal la luy gën a yomb yooyu yëpp boo demee si sa kii nu mu tuddati si sa Google da ngay bind wa fawidu amriya mu indil la aaya bi ba mu àgg waaw waaye si daal gi nga yem ibadihi waaw ci daal gi nga yem nga bind ko 114 dama ko waroon bind waaye nag xëy na suñ borom moo ko dogalee nii si bésu tey bi nga def kii ngay wut muy ndoxu zam-zam waaw dama koo dagg ba noppi ndax dagg ko kon da doon métti mu di ndoxu zam-zam moom ngay wut waaw 400 lay jar xaw ma téeméer moom ngay wut nga def ci sa saafara si sa garab gi def nga ko ci zam-zam nag xam naa di nga wut ñaari butéel waaw di nga wut ñaari butéel rek day baax ndaxte liñ si naan soxlawul muy bëri te ndox boo ko demee bay natt ci kuddu rek jarul muy bëri wala nga natt ko ci kubéeru bidon rek jarul muy bëri ndax poson dëgg bi gën a baax ci poson yi mooy bi nga xam ni tuuti nga cay laal mu yóbbu bakkan même bu nekkee baaxul ci la muy def baax na ci lañ ko def loo léegi bu ko defee mbaxana bi da di exemple kii bopp la yow sa bopp bi waaw mooy exemple mbaxana mi moom laa la leeraloon mbaxana maa ngi nii xeer yi ngay gis acier la acier ngay ut doo ut xeer acier ngay ut acier yi nga xam ni mooy nekk si baaful yeeg yu ni mel moom ngay ut ñaari acier loo ci am baax na acier dama xamul fan la tegu waaw acier ngay ut dama koy wax mu leer naññ acier waaw bu ko defee sa bopp a ngi nii waaw fii mooy jëbi fii mooy nopp ndeyjoor bi mooy nopp càmmoñ bi ñaari nopp yaa ngi nii nga jël ci nopp ndeyjoor bi nga jàng aaya bi wa fawidu amriya inna allaha ilallahi basirun bil ibadihi ëf ko ci teg sam nopp bi boo ko mënut nga ne bismillahi teg ko sa nopp bi jël bii ne arrahmaani teg ko sa nopp bi xëcc mu daje sa digg bopp bi xam nga day keppaloo si acier bu dajee si sa digg bopp bi day keppaloo ma wanaan leen ko bii da nga naan wa fawidu amriya inna allaha ilallahi basirun bi ibadihi defaat ko ci bii boo ko mënul nga ne bismillahi bii nga def si arrahmaani doo àgg rahimi di arrahmaani fa nga yem nga jël bii ngay teg bi nga njëkk a ne ab bismillahi nga teg
bii nga ne arrahmaani nga teg nga ñëw aj ba sa digg bopp bi mu jàppale nga jël sa saafara sa nga defaroon nga jël ko nga teg waaw léegi def nga ko boo ko defee ba noppi da ngay wut lem bu ko defee boo amee lem suñu borom bu dogalee ni wut nga lem nag loo ci am jarul muy bëri nga jël sa kubéer ga nga koy naanee kii nag buteelu saafara la woon kubéer ga ngay naanee nga jël wala kaas ba ngay naanee nga jël nii bu ko defee nga dool ci def sa lem jarul muy fees si kudd bi nga def sa lem boo defee sa lem nga naan boo ban heure nga koy jëfandikoo mooy booy tëdd kañ nga koy tàmbali mooy bésu lundi booy tëdd mooy guddik dimanche nga koy tàmbali di ko naan ñaata fan la nga jël ko 14 jours adatu waxaab booy tëdd ngay jël lii boolee ko ak lem liggéey nga ko war nañ la liggéey bi ba mu noppi nga boolee ko ak lem di ko naan tey nag vidéo bi loolu la woon te di leen wax ni saa su ne ñun ña ngi dox si leen nga xam ni mooy njariñu jaami ngir la kenn ku nekk fa mu nekk mën a jariñ boppam ci côté bu ne te di leen wax ni tey dañoo bëgg ndaxte ay nit di la woo fu ne ci àdduna bi naan la jërëjëf bëgg naa ci yow ndaxte lii wëg lii la ma jariñ ndaxte moom rek la ñuy ñaan wallahi dañoo bëgg kontaan nañ lool te di leen wax ni kiñ leen mën a bàyyil rek mooy buur bi moom rek moo leen mën a fay di leen wax ni ngeen abonné ñi bees ci chaîne bi partager vidéo yi laaj seen question ci commentaire yi bu ñu ci noppee même bu ñu toogee mënuñoo tontu sax daañ ko lire bu neex beeg bu naqari bi lañ yemale lépp la ñuy lire ndaxte léeg-léeg nit ne la non bul doxalee ni fekk nga jàppee ni naqari waaye daf lay jàngal te am na critique dafa am fu muy toll du doon négatif positif lay doon day doon loo xam ne day jariñ te bëgg nañ lool di leen wax ni ngeen fanaan ak jàmm yàlla defal leen jàmm ak xéewal wala ngeen yendoog jàmm yàlla defal leen jàmm ak xéewal defal leen mucc gu ànd ak mos vidéo bi tey loolu la woon xam naa fii lañ koy yemale ba beneen yoon incha allah bu ko defee ñu ngi leen di nuyuwaat di leen sant di leen wax ni tey bëgg nañ lool te it kontaan nañ lool si témoignage yi ndaxte ay nit jël seen crédit woola sant la bu baax ne la day fii laa tolloon waaye ba ma la dalee suivre ba tey fii la ma yàlla indi loolu dafa neex te it dama leen a sant bu baax xëy na nag tey baat bi du xaw a kii ndaxte génn beeg saxaaru oto yi dañoo xaw a méttee loolu di nangu te it nit ku nekk ak na ko yàlla bindee waaye yàlla dafa dogal man saxaaru oto moom dama defut ak moom lu bari tey nag dañ leen a indil mbir mu am solo te it xam naa ne day doon vidéo bu gàtt te ab abonné moo ko laaj ab gone guy jàng nee na ma sax mere naa la ndeysaan nee na ma ni sax mere naa la ndaxte dama wax sa question tontu woo ko ba tey maa ngi jéggalu bu baax sax laa koy wax te ñaanuñ loolu kenn mere ñu dañoo bëgg rek képp koo xam suñu borom dogal na nga jot ci seen bi nga jariñu tey nag mu doon bésu sant ak bésu bég ci yéen ndaxte ay nit di la woo naan lii de ba mu ko jëfandikoo sama yaram lii laa yëg fii de laa tolloon dama daan xëy daan yëg lii sama yii da daan yàqu waaye bu mu ko jëfandikoo lii laa yëg nit di la woo naan la daan naa xëy daanuma yor dara waaye lii ba ma ko jëlee jëfandikoo ko suñu borom dafa dogal lépp loo xam ne téewati naa ko rek bég naa ci lool waaw te sant nañ ma am na loo xam ne daal wallahi Sénégal rek la am ndaxte bég ba wax la ko dafa rëy waaw ndaxte waaw góor dafa neex yokkul góor mu doon góor waaye tax na góor gën a fas jom te it di gën a jéggaluwaat ci ñi nga xam ni woo nañ ma jotuñ maa jot te it am benn message bu may lancé wala ñi nga xam ni question yi dalee na ñor wala vidéo bi dañ leen koo jox am la nga xam ni leeru ci bu baax wala loo xam ni fàtte naa ko ci wax ndaxte suñu borom dafa dogal man vidéo duma bind texte di ko pare di ko jàngat ci vidéo bi damay def vidéo bi def ko comme waxtaan ndaxte samay xarit ngeen te nit
mënu waxtaan ak kenn ku dul ay xaritam samay famille ngeen te nit mënul ko waxtaan ak kenn ku dul famille samay ndawi réew laay waxtaan ak moo waral vidéo bi du jar li bind waaw te it dama bég si yéen rek macha allah ndaxte témoignage yi rafet na rafet lu waay bi ngeen rafet lu liggéey bi loolu yëpp ci yéen la nekk ndaxte mag ñi dañ naan nit ki na mu mel rek la lay àttee nit ki na mu mel rek la lay àttee ki nga xam ni lu rafet rek lay def lu baax rek lay def lu baax rek lay wax moom ku mu gis ku baax nga ndax moom dafa baax ci biiru boppam ki nga xam ni jàmm rek lay dox lu may jàmm rek lay dox kooku foo ko fekk boroom jàmm la ndax dafa jàmmal boppam ki nga xam ni lu baax rek lay xool di ko wax nit ñi loo xam ni mbëggeel la rek ci nit ñi kooku foo ko fekk dafa bëgg boppam ndaxte lu baax loolu muy génnee daf ko firndeel ci boppam ba noppi te maa ngi wax ni ñi nga xam ne suñu borom dafa dogal ni nekkuñ fi Sénégal te di doomu Sénégal nekk fu sori fi bu suñu borom dogalee ñoom ñu woote jotuñ parce que métti na ma lool ndaxte foofu woote dafa métti waaw bu suñu borom dogalee nga woote jotoo ma maa ngi jéggalu bu baax ndaxte it ay nit soxla la di la woo di la fekk ngay communiquer neexul ndaxte man mii bu ma daloon danaa ne lii de dal ma naa bàyyi waaye nag damay wax ni nañu insister rek ndaxte ki ngeen bokk ak ci lépp lu mu mënte nekk ca ngeen ko mën a comprendre ñi nga xam ne nag xamuñ sama tur léeg-léeg dama ndaxte bu njëkk xalaatuma woon ni dañuy àgg fi waaye suñu borom dafa dogal ni àgg nañ fa te it faaw ma wax sama tur man Aliou Niang laa tudd waaw Aliou Niang foo ma woowee ma ne la Aliou Niang rek xamal ni mën nga jot moo waral nag mu bëgg nag mbiri ku ma woowati bañ a laajte tur bi wala tur bi doon loo xam ni dalay yëpp waaye Aliou Niang laa tudd waaw bu ko defee tey ñu ñëw ci mbiri damay dolli leen rek di leen ko wax ci wàllum xel mu neex waaw tey nag ki ko laaj nag da di élève ma bég si moom lool waaye da di njariñ ñun ñëpp nag ndaxte xel mu neex du kay jàng rek ndaxte it doon élève fa la jàngi àdduna commencé waaye yamee wu fa loolu commencement la dañ lay wan nan ngay dundee sa àdduna waaw te it lii ku suñu borom dogal nga def ko sa xel dana ñaw ba yéem la waaw kii suñu borom ku mu dogal nga def ko wala nga àgg si nit di sàkku xam-xam mu bëgg la koo xaj du yàgg sax du def sax ay fan xam-xam bam la doon jéem a xaj nit ñëw indil la ko ne ko ne la ma ngi nii te du si mën dara waaw moo tax man kii ndaxte nit la nga jëfandikoo ko wul mënoo koo jox nit waaw loo mosul xam la muy sax mënoo koo jox nit na ko maccal waaw waaye suñ borom bu ko dogalee kii tey dama leen di wan nan lañ koy defaree ak nan lañ koy jëfandikoo bëgg ngeen bàyyi ci xel ndaxte jàngale day leer doon li ngeen gis nii yëpp dafa am jëfandikukaay am leneen lu ci war a am te nekku fi waaw tey dama xamul fan la tege ci bagage yi bu ko defee aaya bi ngay bind wa fawidu amriya inna allaha ilallahi basirun bil ibadihi moom ngay bind ñaata yoon ma ngi nii 114 wa fawidu amriya inna allaha ilallahi basirun bil ibadihi ñaata yoon 114 lii nag dama bëgg mu yomb tey ñi nga xam ni dañ may laaj ban aaya la nekk ma waxal la luy gën a yomb yooyu yëpp boo demee si sa kii nu mu tuddati si sa Google da ngay bind wa fawidu amriya mu indil la aaya bi ba mu àgg waaw waaye si daal gi nga yem ibaadihi waaw ci daal gi nga yem nga bind ko 114 dama ko waroon bind waaye nag xëy na suñu borom moo ko dogalee nii si bésu tey bi nga def kii ngay wut muy ndoxu zam-zam waaw dama koo dagg ba noppi ndax dagg gi kookoon da doon métti mu di ndoxu zam-zam moom ngay wut waaw 400 lay jar xaw ma téeméer moom ngay wut nga def ci sa saafara si sa garab gi def nga ko ci waaw zam-zam nag xam naa di nga wut ñaari butéel waaw di nga wut ñaari butéel rek day baax ndaxte liñ si naan soxlawul muy bëri te ndox boo ko demee bay natt ci kuddu rek jarul muy bëri
wala nga natt ko ci kubéeru bidon rek jarul muy bëri ndax poson dëgg bi gën a baax ci poson yi mooy bi nga xam ni tuuti nga cay laal mu yóbbu bakkan même bu nekkee baaxul ci la muy def baax na ci lañ ko def loo léegi bu ko defee mbaxana bi da di exemple kii bopp la yow sa bopp bi waaw mooy exemple mbaxana mi moom laa la leeraloon mbaxana maa ngi nii xeer yi ngay gis acier la acier ngay ut doo ut xeer acier ngay ut acier yi nga xam ni mooy nekk ci baaful yeeg yu ni mel moom ngay ut ñaari acier loo ci am baax na acier dama xamul fan la tegu waaw acier ngay ut dama koy wax mu leer naññ acier waaw bu ko defee sa bopp a ngi nii waaw fii mooy jëbi fii mooy nopp ndeyjoor bi bii mooy nopp càmmoñ bi ñaari nopp yaa ngi nii nga jël ci nopp ndeyjoor bi nga jàng aaya bi wafawidu amri inallaha ilallahi basirin bi ibadihi ëfu ko ci teg sam nopp bi boo ko mënut nga ne bismillahi teg ko sa nopp bi jël bii ne arrahmaani teg ko sa nopp bi xëcc mu daje sa digg bopp bi xam nga day keppaloo si acier bu dajee si sa digg bopp bi day keppaloo ma wanaan leen ko bi da nga naan wa fawidu amri inallaha ilallahi basirin bi ibadihi defaat ko ci bii boo ko mënul nga ne bismillahi bii nga def si arrahmaani doo àgg rahimi di arrahmaani fa nga yem nga jël bii ngay teg bi nga njëkk a ne ab bismillahi nga teg bii nga ne arrahmaani nga teg nga ñëw aj ba sa digg bopp bi mu jàppale nga jël sa saafara sa nga defaroon nga jël ko nga teg waaw léegi def nga ko boo ko defee ba noppi da ngay wut lem bu ko defee boo amee lem suñu borom bu dogalee ni wut nga lem nag loo ci am jarul muy bëri nga jël sa kubéer ga nga koy naanee kii nag buteelu saafara la woon kubéer ga ngay naanee nga jël wala kaas ba ngay naanee nga jël nii bu ko defee nga dool di def sa lem jarul muy fees si kudd bi nga def sa lem boo defee sa lem nga naan boo ban heure nga koy jëfandikoo mooy booy tëdd kañ nga koy tàmbali mooy bésu lundi booy tëdd mooy guddik dimanche nga koy tàmbali di ko naan ñaata fan la nga jël ko 14 jours adatu waxaab booy tëdd ngay jël lii boolee ko ak lem liggéey nga ko war nañ la liggéey bi ba mu noppi nga boolee ko ak lem di ko naan tey nag vidéo bi loolu la woon te di leen wax ni saa su ne ñun ña ngi dox si la nga xam ni mooy njariñu jaami ngir la kenn ku nekk fa mu nekk mën a jariñ boppam ci côté bu ne te di leen wax ni tey dañoo bëgg ndaxte ay nit di la woo fu ne ci àdduna bi naan la jërëjëf bëgg naa ci yow ndaxte lii wëg lii la ma jariñ ndaxte moom rek la ñuy ñaan wallahi dañoo bëgg kontaan nañ lool te di leen wax ni kiñ leen mën a bàyyal rek mooy buur bi moom rek moo leen mën a fay di leen wax ni ngeen abonné ñi bees ci chaîne bi partager vidéo yi laaj seen question ci commentaire yi bu ñu ci noppee même bu ñu toogee mënuñoo tontu sax daañ ko lire bu neex beeg bu naqari bi lañ ñemali lépp la ñuy lire ndaxte léeg-léeg nit ne la non bul doxalee nii fekk nga jàppee ni naqari waaye daf lay jàngal te am na critique dafa am fu muy toll du doon négatif positif lay doon day doon loo xam ne day jariñ te bëgg nañ lool di leen wax ni ngeen fanaan ak jàmm yàlla defal leen jàmm ak xéewal wala ngeen yendoog jàmm yàlla defal leen jàmm ak xéewal defal leen mucc gu ànd ak mos vidéo bi tey loolu la woon xam naa fii lañ koy yem ba beneen yoon incha allah